man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. RFM matin. RFM matin. RFM. li gën a fës ci yéenekaay yi moom lañ leen di dégtal. Mouhamed Ndiaye l'Observateur. dikk ak ñoon ci mbiri ndeem si yàlla Hiba Diallo mooy xale bu jigéen boobee ñu fekkoon mu faatu ci l'appartement ci Almadi te ñu ne daa ñoon lu ëpp. journal bi nee nañu am na leneen lu ca xewaat la ca xewaat mooy jàpp nañ ci benn waay bu ñu naan David Dieng ñu gën koo xam ci Pablo Didier nee nañu mooy ki doon joxe drogue bi moo ko doon distribuer moo ko doon fournir lu aju ci mbirum moom waajoojee nga xamante ne ji dafa amoon grâce présidentielle ak yëf yi ak na mu mujjee l'Observateur dikk na ceeg noonu xëy na séq waxtaan it ak Mansour Faye moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllu développement ak communautaire ak yu ni mel dénk ko dund gi am nay leeral yooyu indi na ko ci liggéey ba muy def l'Observateur xëy dikk ak ñun ci Ligue Nicolas Mathieu kaso bu Kees ak grève de faim ba mu fa nekkee nee na lal ba ñu ko jox ngir mu tëdd fa cëb cellule sax da koo gedd ab piliyaanam lal tàllal daal di cay tëdd coronavirus beeg tolluwaay gi professeur Seydi di xamle lu aju ci maanaam lii di ñi ko amee te du gaaw feeñ ci ñoom di les malades asymptomatiques ak ni nga xam noonu la ñuy wàllee virus bi libération dikk ak ñun ci Lamine Diack ma ñuy àtte fële ca Paris ak doom ja Pape Massata Diack mi ñu ciy tudd ay liens d'argent noonu la ko tuddee les Échos xëy dikk ak ñun ci Cheikh Oumar Sy ancien parlementaire mu ne ay sëriñ ay ministre ak i magistrat ñoom ñoo accaparé littoral bi témoigné dikk ak ñun ci Macky Sall mi teg soog gouvernement bi ngir mu lijjanti secteur privé bi jàppale leen ci nu mu gën a gaawee ndax dañoo lot Vox Populi xëyee waa Y'en a marre yi am lu ñuy ñaawlu ci anam yi Macky Sall ko nguuram di doxalee ci jamonoy coronavirus bi xeex bi ñu ciy xeex gis nañ ne cuune da caa laxasu démb lañ ko xamle ba ñuy janook taskatu xabaar yi littoral bi ñenn ñi aki moo ngar daajoo ko Le Quotidien xëy nañu xamal ne Macky wàcc na nag ci suuf si maanaam li mu bëgg daal ma ngi koy lijjanti moom président de la République teg na maanaam dakkal na bépp attribution ak bépp projet d'aménagement ci yooyu la jamono waa Descos xitti la nañu faar des mamel gi nga xam ne am nañu ko bëggoon a akimoo la si ne kay dikk ak ñun ci moomi le mbir mu de anam yi ñu yore suufas réew mi njiitu réew mi Macky Sall nee na caxatee gi ñu koy def ak saax-saaxe gi ñu koy def na dak yéen kay bu bees di l'info xëy dikk ak ñun ci zone des filao ci Guédiawaye nee na Mame Boye Diao directeur des domaines yëkkati na 5,000 mètres carrés jox ko benn ministre de la République suut soit dikk ak ñun ci communication bi ministère bi di amal bés bu yàlla sàkk taxaw bu dul xemees di Waly Diouf bu dul Waly Diouf di Diouf Sarr ngir di wax bilan corona bi nee na bu weesoo alxemes yi tey ji xemes ak compagnie dootuñu ko defati wala bokk xëy na coppite dernière minute waaye daal li Diouf Sarr ak ñooñam nësër mooy dootuñu yemati rek ci taxaw di télé bi wax ñi ñu testé ak ña ca feebar ak ñëwér Sud Quotidien dikk ak ñun ci Banque africaine de développement ak yorin wa foofee gaañ cay wax ci BAD mooy li mu xëyee La Tribune xëyee contrat bu yéeme ba am ci Senelec diggante ak Kilem nee na daal dauphin liquidation politique ay jàngat la ci am moom yéen kay bii di La Tribune communication état enquête moom la xëyee ak lamu ca gis bari na jàngat boo xamante ne ji kon yéen kay bii di enquête def na ko jox na kàddu gi ay kàngam ku ci mel ne maître Mouhamadou mi ngi wax ci journal bi ñi nga xamante ne communication gouvernement bi Soleil national di koy ñun ci ñi nga xamante ne ji ba léegi gëmuñu ne corona mi ngi ci réew mi wala mën nay faat doomu aadama nee na loolee maanaam sàggane mbir mu di la faat mooy xeeb xal mu lakk sa dàgg loolee kon mooy li leen di yot record dikk ak ñun ci kàddu yu bàyyee ko ci Alexandre Jacquin ab journaliste la ca province nee na dossier yëpp Mbaye Niang jamono ji demul dikkul point mort la nekk ba tey ci wàllu mercato ak stade mi xëy ñu xamal ne beneen mbir a ngi bu nekk point mort mu di mbiri Kalidou Koulibaly 65 milliards moom la ñu ne moom lay jar waaye jamono ji dafa mel ni yëf yi daa coincé ci booram sunu lamb la ñu koy jeexalee fal gis na ne lamb ji barab la bopp mënees na faa sukkandiku ngir yokk maanaam facteur de développement la tax yéenekaay bi di laaj ndax état bi jotul ci mu jàppale lamb ji ba mu teguwaat ci yoon sëñ Fall. Mouhamed Ndiaye. Groupe Futurs Médias di leen gën a jege saa su ne mbokk